waaw asalaamaaleykum toute la diaspora sénégalaise da ngeen def waaw man la Mohamed ñëw ci di leen nuyu yéen ñëpp Modou Fatou yi di leen nuyu yéen ñëpp ku ci nekk sa tur sa sant waaw vraiment di nga remercier sama fans yëpp vraiment li ngeen ma bëgg yëpp maa la raw comme li Ablaye Mbaye waxoon rek ndeysaan yàlla ko yàlla xare àjjana ku amul soppe rek amoo dara wax dëgg yàlla macha allah sama xarit yi de ñëw fees ba maa ngi leen di ñu ngi may follow mais ñi xam ne mën nañ ma follow nañ ma follow si Facebook Mohamed Bëgg Bagage Jaxate bu fekkee foofu xamoo ni nga may follow am ñoo xam ne yaakaar naa xamuñu ko ngeen ñëw si sama beneen page yi mu naan Teg Xel Bëgg Bagage boobu mun ngeen fa ñëw ngeen assumé ma dolli leen voilà ngeen gën koo yaatal incha allah waaw tey thème bu mu leen di andiwaat rek mooy thème suuf waaw suuf bi waaw mu nekk lu am solo waaw maanaam bu ñu naan suuf kër la ñuy wax te loolu dama yaakaar ni surtout ay àdduna kër la munoo am lu weesu loolu waaw lu waay mën a am mën la jàngal ba am say diplôme am say lépp tubaab bien la wax bu ñu naan bien kër moo tax ñuy wax waaye bu dee xaalis la ñuy wax donc xaalis kayit kese la donc da ngay soppi jëmm ci waaw te aussi loolu dinañ ci ñëwaat ci kanam dinaa ko gën a yaatal mais li ma bëgg wax mooy ñëpp bopp Modou wala Fatou foo mën a nekk bu fekkee yaa ngi bitim réew wala yaa ngi fii yaa ngi Sénégal lépp mën nga koo def mooy jàng na la ñuy toogee sa kër jàng toog parce que génn gu bëri gi mooy waral ay problème yu bëri xaalis doo ko mën a denc waaw loo am di nga koy jaay ndax di nga génn di nga jël essence doo ko sa oto bi di nga dawal wala fekkee jëloo essence yaa ngi jël taxi yaa ngi dem xam nga yaa ngi di nga xiif di nga jënd yaa ngi baali di nga dem baali yi nga ci sa xaalis jënd ay consommation ba pare nga génn nga xiif nga dem yooyu yëpp xaalis la boo xam te ne tey boo toogoon sa kër yaakaar naa ni di nga ci réaliser lu bëri boo xoolee par exemple xoolal tubaab xool leen seetlu leen bu baax tubaab ab jàngat la parce que ñoom boo xoolee 8h 9h ñu tëdd kenn doo ci gis kenn ku génn donc boo génnulee yaakaar naa problème yëpp yi am rek ci biti la donc boo toogee sa biir kër rek di nga gis ni fa la réussite di njëkk a commencé mooy nga jàng toog parce que boo toogee doo dépensé donc yooyu ñu war cee bàyyi xel bu baax a baax ñun nag dañoo jàng alxuraan jàng xaside waaye tubaab ñoo ñu gën a dégg alxuraan foofu parce que tubaab ñun dañuy jàng rek ak di waaraate ak di dem ak ñëw mais ñoom dañoo xam àdduna gis nga li yàlla di wax awlam yaraw ila tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa rahmanu innahu bi kulli shay'in basir na maanaam nee na xoolal picc bi naaw ci kaw asamaan bi ne ko lu tax muy naaw noonu li ko téye man maa ko téye sama yërmande tubaab loolu la xam dem créé ci avion liggéey xoolal nature lépp ci àdduna nekkate suuf la xool leen lépp mu nga teg business suuf la nga dëkk ci kër suuf la lépp looy def ci àdduna rek suuf la yàlla da koo xam ñun dañoo yàgg am relation ak suuf maay doomu aadama moo ko xamul li yàlla wax ci alxuraan nee na huwa alladi zaala lakumul arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur nee na maa teg àdduna dafa ko suuf si ba mu plat ñu dox ci kawam di lekk ci gàncax yu muy génne ci ca la ñuy dellu donc suuf loo ko dénk mu delloo la ko donc mu wóor la ni que suuf nii mooy alal loolooy alal moo tax ma sawat ci loolu bëgg gaa yi yëpp di ko xam lu waay mën a def te amoo kër ci àdduna amoo dara nit da ngay casé wu te gis nga mag ñi njëkk ñi sax dama naan am na ci ñoo xam te ñu bëri ñoo xam ne macha allah réussir nañ mais am na ci ñu bëri ñoo xam ne tey nii réussir ñu waaw ku réussirul nag mënoo woon sa doom naka la te jeunes yi tey nii ban boo gisee jeunes yu bëri di ma topp parce que espoir bu ndaw bi amoon ñu ñoo ko yor parce que ñun au moins nekk nañ ci tali bi nekk nañ ci yoon bi xam nañ ko ba pare di ko woon booy ba pare comprendre booy yi moo tax booy yi dañ ñuy déglu donc loolu noonu ñun suñu liggéey la te ñun duñ leen bàyyi mukk incha allah dañ ko di génne vidéo di leen gën a yee waaw man la may bëgg rek mooy yéen ngeen yaatal ko donc espoir bu ndaw boobu bi am ñun ñoo ko yor di leen ko woon moo tax ñu mën leen ko paa mën a communiquer ak ñoom mais tey seen paa yi am na yee paa yoo xam tey bu seen doom toogal waxtaan ak ñoom duñ leen déglu duñ leen sax déglu dañu yaakaar ne ñoom ñooy mag ñoom ñoo xam lépp alors que ñi ngi def seen erreur di topp seen bànneex def lépp ba seen doom màgg léegi ñu gis ni amuñu dara mu ñu defal dara seen doom léegi seen doom ñooy mujj ñafe di ba génn ci seen doom bu ñu bëggee dara da ngeen di toog ngeen jàppale leen ngeen déglu leen parce que àdduna day dox sa jamono day dox sa jamono ak seen jamono bokkul il faut que ñoom ñu xam loolu voilà te aussi nit tamit il faut savoir faire du recul parce que des fois boo demee dem xamoo foo dem da ngay wàññeekuwaat soo ko wàññeekuwaat di nga gis yoon bi xam nga moom la olof jaay daw boo xamante foo dem da ngay dellu fa nga jóge tey boo xoolee par exemple liy différencier prof philo ak ay élèves am prof bi day taxaw ci kaw montagne bi élèves yi taxaw si suuf
prof bi di gis li ci ginnaaw montagne bi te ñoom duñ ko gis parce que moom dafa def du recul soo defee du recul mooy maanaam boo wàññee ko nga bàyyi tendance bi mu dem ci kanam ak see beeg yooyu yëpp yow di nga gis fa nga bëgg a jëm bu baawaa nag nga xool fan nga war a jaar fan nga war a teg sa tànk dafa am solo lool ñu bàyyi ci xel bu baax a baax waaw donc nga xam ne àdduna lépp teraanga la waaye nag nit a ko xamul gis nga liñ naan gis nga ignorant di ne le peu que je sais c'est à mon ignorance que je le dois c'est vrai parce que tey ni ignorance am na ci pauvre bi boo xoolee sax ci pauvre yi la ëppee mais tamit dafa nekk tamit aussi ci ñi jàng ñi dinaa ci ñëw tuuti ñi pauvre yi boo xoolee liñ naan lu tax ñu pauvre parce que ñoom dañuy jàpp seen xel ni comme quoi que nii yàlla may nañu yëpp parce que yàlla jox nañu géej jox nañu ndox jox nañu courant lépp la ñu jox gàncax yi ci kaw suuf lépp mais doomu aadama moo nangul góorgóorlu boo góorgóorlu lan la yàlla wax ci alquran iqra bismi rabbika alladi xalaqal insaana min alaq iqra wa rabbukal akramu alladi allama bil qalami allamal insaana ma lam ya'lam loolu la wax yonte bi na dem jàngi asuma laa ñun boo jàngee xam dafa jàngal nit lu mu xamul donc nit dafa foo fu mu toll sama xam-xam dafa war a curieux ngay laajte di xool di gëstu am na ay mala yoo xam ne tey boo taxawee da nga leen di seen mais am na ay mala yoo xam ne mënoo ko gis il faut nga jël microscope nga xool ko ti nga koy door a gis nga xam ne kem tam yàlla ngi noonu donc gestu fu ne la nekk tubaab loolu la xam di ko utiliser moo tax ñu raw moo tax ñun dañu war a yeewu donc li may wax naan la le pauvre restera toujours pauvre parce que loolu lay jàpp day jàpp ni lii mënu maa weesu lii maa ngi jaay par exemple damay lal ci suuf di jaay lii laa mën a def mais fa la yàlla bàyyi parce que yàlla da yaakaar ne kii fi la yam alors que peut-être mënoon ngaa def boo utiliser sa xel mënoon ngaa def leen loo xam te ne mën nga gagner plus que loolu xam nga loolu la tey boo gisee maire bi di jaay gerte caaf loolu lay jàpp tout moom lay jot di jaay tout le temps nga xool image toi nga jënd benn 500 francs après nga jaay ko toute la journée pour am benn 1000 francs alors que yow tey nii soo xalaatoon xëy na boo yaroon ay xar wala ay ginaar xam nga dajale ba am xaalis denc loolu mooy ëpp fuuf boo ko yaree nga jaay ko mooy ëpp loolu di jaayale ay nan ak yëpp lépp xel la ak di gestu ak di curieux waaw ñi kii tamit ñi jàng tamit ignorant yu bëri ñoom ñoo nelaw dëgg mooy ñi jàng ñi la plupart laa la wax de du ma ne ñëpp mais la plupart dañoo nelaw parce que dañuy jàng ñu yaakaar ni ñoom loolu lu tax mu garaaw mooy dañuy jàng ñu yaakaar ni ñoom ñoo xam àdduna ñoom ñoo xam lépp dañuy taxaw yow warante fii ba suba duñ la sa déglu loolu nag mooy ëlbatiku nekk seen loraange parce que mënoo xam lépp mënoo nekk parce que boo demee jàng discernement la rek c'est pour distinguer le vrai du faux c'est tout ak general knowledge li ko amee ko mooy idée générale loolu ngay jàng mais tubaab li muy jàng day jàng li nga xam te ni moom la soxla waaw mais tey nii pour nga mën cee génn il faut nga teg sa business parce que tant que yaa ngi liggéey nit ki mu ngi lay fay salaire mais kooku yow xelam ngay liggéeyee moom laa leen waxoon ci benn vidéo bi donc il faut ngay gestu nit dafa war di gestu bu baax a baax donc ñàkk naxasaay mënta weesu doomu aadama jàng ba ne ar te la base nga fàtte ko muy nga jéem a casé wu jéem a am sa kër boo dëkk ñaata nit tey dama lay jox exemple rek quoi tey di nga ñëw Dakar Sénégal nga fekk benn profu nu mu tudd sax université wala nga fekk benn profu benn maanaam inspecteur douane ñuy gagné xaalis di fekk lu mu dee ñuy fekk benn 1 million foo tey boo laajtoon seen doom yi mu ñu la wax sax fu ñu juddoo tellement que dañoo loué fu ne la ñu loué dañoo loué la bu xamante fi ñu nekk di sol nag di sanse bu rafet nag di lekk bu baax bu ñu soxlaa oto mu leen jël benn prêt oto bu ndànk di ko fay léegi alors que yow casewul sax àddunaam xool ne xaar ma jëm wut sama kër noonu lay def ba xëy retraité du sax am kër loolu du xel du ignorance donc fa ngay xamante ni ñooñu ñoo nelaw dëgg ñoom ñoo nelaw waaw donc nga xam ne kon jàng tamit kese du la ci génnee moo tax ñun dañu war a di gestu bu baax a baax di déglu tout le monde bul xeeb doomu aadama parce que kii ngay toog di xeeb parce que tey yow da ngaa jàng nga nekk un docteur xëy na loolu rek nga xam wala boobu moom la tubaab bi di jàngal mais dafa am leneen àdduna li mu ëmb moo bëri moo tax mënoo xam lépp moo tax booy déglu di nga xam lu bëri am nopp yu dégg tamit aussi di xalaat parce que tey war ngaa mën a toog yow nga calculer àdduna kër nee naa la su toree àdduna kër la nit ki mënu am lu raw kër ñaata ni nga fi gis ñoo xamoon ne amoon nañu alal bu dul jeex mus ñu xalaat am kër tey mun nga ñëw yor sa oto ngay dawal di tourner gauche droite kenn ñëw këram di dugg bus waaye di nga xam ne estime bi bokkul de kooku li ñu koy jox cër ki dugg ci bus bi bokkul ak ki yow oto bi di wëndeelu fu ne de te oto bi lu muy gën a daw di gën a perte valeur kër gi lu muy gën a yàgg di gën a am valeur donc nit dafa di teg xel man foofu laay waxee day leen teg xel moo tax ma sawar ci di leen ci yee parce que ñoom dañoo xamul yoon bi sax bala nga ko wax am na ñoo xam ne soxor boo xam te barke Rasulullah duñ leen ko yaatal ni ma ko xamee nii duñ leen ko wax jamais de la vie waaye nag àdduna
àdduna wërsëg jarul iñaane kenn parce que doomu aadama dafa xamul am na ñoo xam ne dama laa nekk dañoo xamul buñ naan wërsëg maanaam wërsëg dafa wër sëg yi yàgg fa ngay dellu donc dafa wër sëg yi fa la yem ca àdduna rek la yem nañ ci bàyyi xel bu baax a baax waaw tubaab mën nga am jàngat bu moom lu bëri tubaab ñaar laa gis ci moom mooy li Abdoulaye Wade waxoon rek fexeel booy nax bu ñu xam ne yaa ngi leen di nax bu la xam ne nit ki mu ngi lay nax yaa ngi koy nax ak nga bañ a bàyyi nit dina nax ñaar yooyu da ca am solo nañ ci bàyyi xel bu baax a baax waaw donc ma leen di wax ngeen di toog di def sacrifice àdduna loo gis organisé la surtout rek àdduna mooy kër boo amee kër wax dëgg yàlla mën a lekk rek ak naan loolu dina yomb waaye kër moom mooy loo xamante ni kooku ala kulli ali foog nga am ko boo ko amee daanaka yow raw nga ba pare xoolal tubaab bi ni ñu muusee xoolal suuf lépp suuf la tey nii Sénégal par exemple boo gisee tey nii ginaar jafe wala yàpp jafe mu doon luxe ci biir kër yi mais est-ce que gars yi ñu ngi bayeeti kenn bayeetul moo tax tey nii man dama leen di laaj yéen tey ñi nga xam te ni yàlla may na leen ba ñu mën a tabax seen kër même boo leen mënee jënd seen tool jënd leen benn tool ngeen teg ko tey boo la ñëwee bu ëllëgee ngeen di fa bay di fa bay li ngeen soxla ngeen bokk ngeen lekk ko di yar seen ginaar yar seen est-ce que di ngeen manqué ndawal ñëpp a bëgg a toog ci bureau dañ dellu ci suuf si mooy dëgg ku ci yàlla may nga mën a jënd sa tool ku ci yàlla may nga mën a tabax sa kër tabaxal sa kër waaw loolu boo ko amee déjà di nga raw li si des day yomb tey ñii nekk bitim réew xoolal li ñu fa yàggee tey boo toppee tendance bi gis nga par exemple dama lay jox dëkk àdduna yëpp boo xoolee Amérique bi la rawee sax muy Amérique di France di fu nekk dëkk yi ay banque la dan lay fay ak sa loxo droite jëm ko récupérer sa loxo gauche waaye nag yow yaa doon am nandite waaw boo liggéeyee ne ko ceextee bul dépenser bul nangoo jaay dara dajale sa xaalis li nga war a fay moom ngay fay maanaam sa lekk sa naan sa téléphone bul dugg bul def la loo xam ne lu dof la li sa mbaqal na jéggi ndox yóbbu ko jox ko sa maçon am nay maçon yu baax yoo dañoo jub man sama maçon dafa jub waaw koppar bu bëri jaar na ci loxoom lu ne defaral na ma ko bii Sénégal képp ku ci soxla boo xam ne ba ngaa tabax muy Thiès wala muy Dakar ma boom boole moo wala ba ku jub la parce que ay nit ñu bëri ñoo xam ne defuñu ko par du ñu bëgg tamit keneen di ko def moo tax bu la wax ñu la Sénégal wóor dañu lekk sa xaalis déedéet yéen da ngeen a xamul rek yàgg li ma leen wax di ngeen ñëpp si waat su fekkee wóoluwu leen kenn tamit foofu yéen lan moo leen tere ngeen dajale seen xaalis ba pare boo leen pare ngeen dem Sénégal ngeen defal ko seen boobu ñu fekkee ko boo demee ba pare nga delluwaat saa yoo demee boo rootiwaatee bu matee nga ñëw ba keroog muy mat nga ñëw ñibbi si loolooy dëgg waaye di taxaw naan ay man du ma ko def ak du ma toog du ma ñëw Sénégal ak Sénégal dafa metti toog leen foofu ngeen xool yàgg daal di nga xam daal di ngeen ñëw wala doo la ñëw dara gën ta metti nga dee ñu andi la wala sa yaay dee munoo ñëw wala sa baay dee munoo ñëw wala sa sœur dee munoo dem loolu musiba la donc mu wóor la ni kon nga teg xel da cee am solo jéem a régler say problème foofu waay mën a dëkk ak foo mënti nekk muy Amérique di France di Italie fu mu nekk ci kër nga ne soo jëndulee kër da ngaa loué te li may wax mooy gis nga système bi américain yi teg ak tubaab yi seen dëkk yëpp banque la dañ lay lebal xaalis soo bëggee kër ñu jox la boo bëggee oto ñu jox la waaye di nga ko fay ba keroog ngay dee image toi kër nga koy fay 30 ans kër oto nga koy fay pendant 3 ans 4 ans 5 ans loolu dof la oto moyen de transport la mais ñun Sénégal ba léegi ñun dañoo foog ne oto luxe la da ngay gis ñu jënd ay luxe dans le GPS la am ak léegi Bluetooth yooyu yëpp ay gadget la loolu yëpp ay gadget la voilà mais oto c'est pour point A ba point B day daw comme li ma la waxoon ci dàll ak yére même chose la tey nit ñi am xel yi ñu muus ñi tey mun ngaa nekk Dakar nga jënd benn terrain buy jaar 50 millions Almadies man ma jënd terrain buy jaar 3 millions par exemple Thiès mais amul benn différence da ngaa yor kër ma yor kër mën naa ko defar ba mu tàng yow nga defar sa bos ba mu tàng nit da ngay muus tey ni par exemple am na ci ñoo xam ne tey ni ñu ngi Sénégal wala ñu nekk fii Amérique par exemple wala ñu nekk Espagne wala ñu nekk France wala ñu nekk Italie booy jënd mais xoolal fi nga xamante ni par exemple yow sa doole fa la toll parce que doole nit ñi bokkul am na ñoo xam tey mën nañ jënd terrain 50 millions comme ñu mën a jënd terrain 3 millions comme ñu mën a jënd terrain 250 000 wala 500 000 léegi yow boo jënd sa benn terrain bu fekkee mënoo ko jënd sa benn terrain 250 000 wala 300 000 wala 500 000 léegi yow bis boo commencé tabax boo jëndee oto mais fenn soriwul tubaab dafa créer oto pour moyen de transport ñun nit ku ñuul dañoo jël oto def ko muy luxe datul luxe oto c'est pour relier la fi ngay jëm ak ak la ngay dox donc yooyu yëpp ay technique la yoo xam ne maa ngi leen koy wax ngeen yeewu ci man ba ma ñëwee fii laa ko xam gis nga ñun xaalis dafa bees ci ñun kan lañ jël indépendance 1960
donc boo xoolee moo tax ba léegi nii bu ñu amee xaalis dañuy téeti ko américain fii Chrysler wax na ko ne la neen xaalis dafa nekk lu bees ci nit ku ñuul moo tax foo leen fekk gis la ñu ngi jënd ay bling bling nga leen gis ci kii ni daw lay oto yu tàng def lu ne yooyu yëpp yëfi dof la parce que da ngeen ci gis après da ngay tourner quelques années nga gis ñoom ñëpp ñu daanu xam nga muy Michael Jackson di ay ñoom MC Hammer gis nga ko fii ñu xam nga yenn stars yu bëri dañuy dem ba daanu parce que loolu la donc comme li may wax rek dëkk bi même ñi jàng école the schooling system fii Amérique boo ko xoolee di nga mu ngi ci YouTube bi dañuy ñëw xool gouvernement bi ñoo lay lebal xaalis bu bëri ñu jox la ko boo liggéey boo jàngee sa li nga war a jàng 5 ans nga pare nga ñu gradué la jox la benn poste bu mag léegi nag amel nga gouvernement bi 80 wala 100 000 nga la ko fay pendant des années xam nga loolu am na saay mënta dépasser loolu donc loolu is a scam loolu nax la xam nga donc loolu nit ki daf cee war a yeewu bu baax a baax a baax a baax parce que tubaab lu muy jëm a fexe rek ba lekk sa xaalis loolu lay def waaye man kenn du lekk sama xaalis man lu ma yor toxal naa ko ba su may dem ba su may ñibbi ma takk sama bagage yi ma ñëw fekk fa la ma fa fekk moo tax loolu laa bëgg ngeen yeew ngeen xam loolu ngeen yeew tey nii ñaata ni nga fi gis ñoo xam ne dañoo jàng ba am ay diplôme fii après jóge Amérique daal dem ñibbi Sénégal di fa jéem a wut liggéey mais xoolal loolu te mu wóor leen yow fii Amérique fii boo fi toogee lan lay fay ci xaalis bu ñu la ko fay Sénégal yow Sénégal boo fa eggee yow da nga war a jëmmal maanaam nga teg loo xamante ni business la nga teg di ci embaucher ay nit parce que tey foofu mënti liggéey fii Sénégal dañ lay exploiter yow xam nga ko dëgg man dama naan si tu es intelligent na nga mën a taxaw nga dañ lay exploiter nga bàyyi ñëwaat encore dem feneen foo xam ne dañ lay exploiter loolu du xel tey mun nga dem jàng par exemple agronomie par exemple dama la jox exemple benn waaye jàng na agronomie daal ñëw ñibbi si France pendant 3 ans 4 ans ñëw ne papa jàng na agronomie léegi sa tool bi laa bëgg nga jox ma ko waaw ma tey papa ne ko yow rek ma yëpp yow ak li ma la jàngal yëpp yow yaa dul nitu dara donc mi ngi noonu ñaata di nga gis tey ñibbi nañu dem parce que loolu kese la parce que dañoo dugg ci système boo xam ne tey nii dem nañ ba xam ne fii bu ñu fi toogee dañuy ko ni dala dagg chaque fin du mois parce que da ngaa jël bourse loolu américain bi bëgg xoolal li gën a gaaw nga def ko loolu laa leen di wax da ngay teg xel tey boo nekkee Sénégal nga yaakaar ni yow liggéey boobu ngay liggéey noonu di nga ci mën a réussir kañ nga ciy réussir nga takk sa jabar kan nga ciy réussir kañ ngay takk kañ nga ciy réussir donc fii nii moo gën a gaaw donc yooyu yëpp nit ñi dañuy war di ci yeewu ñi dañu war a di ci yeew bu baax a baax bàyyi ci xel donc loolu moo doon wax ji moo tax àddunay surtout bay àdduna kër la soo ko amee li si des lépp mën nga koo def mën nga koo muñ waaw mën nga ciy liggéey am ko lekk gis nga fi ñu bëri ñoo xamante nii amoon nañu xaalis bu njëkk ba tey ñu dem ba nekk ay mag amatuñu dara ba tey nii may wax ak yoon yi ñu ngi noonu di loué parce que dañoo xamul sax yoon bi dañoo xamul sax yoonu tekki mooy xam fi ngay dugal sa xaalis yàgg naa la ko wax xam fi ngay weer ci mën fóot la bokk doo liggéey ba sa xaalis di metti nga jël sa xaalis bi xam nga di ko sànni maanaam nga fóot séegal ba mu set ñëw di ko weer ci mbedd bi wala si suuf si di ko sànni loolu dof la moo tax alal da nga koy xam tubaab naan bien tubaab bu la nee bien parce que mu ngi noonu bien mooy maanaam boo amee ay kër am ay propriété wala yooyu mais buñ naan xaalis da nga de l'argent da nga am xaalis loolu xaalis la kayit la donc bokkul donc nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax waaw donc loolu laa amoon ci di leen wax di leen yee saa su ne waaw du ma ci sonn du ma ci taay de leen yeewu waaw da leen nangoo liggéey kese la te ngeen def sacrifice ñaata émigré ñu ngi bitim réew nangu ñu def sacrifice ba pare bëgg cee génn àdduna boo ci bëggee génn da ngay def sacrifice nga calculer sa lépp del def sacrifice soo defee sacrifice di nga ci génn fii boo fi ñëwee du ay caaxaan moo ñu fi andi tey aussi comme li mu wax tey booy dimbale waa Sénégal am na ci ñoo xamante ne tey ni amuñu xel nit ki di nga ko dimbale ba tool benn instant boo xamante ne sax nga ne yow ba xoolal bàyyi ko moom mu jëm ak réaliser viam mais tant que yow feraloo leen du ñu fer yow yaa leen di feral yaay am sa fulla ak sa fayda bu ñu kon ne yow chaque fois di ko yaakaar ci yow di ko yaakaar ci yow jàngal ma li ñuy nappee jox ma jël chaque jour jàngal ma ni nappee moo gën tey ñun lu leen di defal noonu daf leen a dimbaloo même mooy suñu famille genre idée yooyu la ñu war a bàyyi kii mooy liggéey rek ñëppay ñëw di leen jox non jàngaleen nan ngeen ciy génnee su fekkee sax da ngeen di laaj seen doom sax lu bëri laaj leen ko lu bëri ne ko Modou bëgg ñu la solo ne xamal la yónni ñu benn 2 millions ñu tëj benn boutique nen noppal ko ba faaw ñi génn 2 millions yu jox la noonu la ñuy dimbali nit parce que tey kooku bu gaañoon lan ngeen di def yéen jeex na kon mënoo yaakaar ci doomu aadama wala sa doom bi nga jur wala yooyu kenn du demee noonu parce que loolu bu amee tamit day continuer de génération en génération ngeen ko passe seen doom di ko passe seen doom man tey ni par exemple loolu ñoom technique yooyu ñu doon def ni man dindi naa ko parce que man sama doom dama yaakaar ci ñoom man li may am naa ko ba pare dama leen won yoon dama leen di woon nan la ñuy nappee moo tax ñun tamit dañu war a yeewu ñu yee leen waaw di leen ñëw chaque fin du mois xaalis loolu dafa metti doo ci génn ñoom duñ ci génn balaa caat nañu xool lan la ñu mën def ñu nangoo liggéey mais africain moo nangoo liggéey suñu maire yi duñ nangoo liggéey suñu paa yi duñ nangoo liggéey
dañuy dem ba am ay 50 ans 60 ans rek retraité yaakaar ne àdduna noonu non tant que dee woo yaa ngi am doole man war ngaa mën a liggéey man loolu laa gëm jaamu yàlla bokk waaye ñoom dañuy ñëw teel a retraité ko ne jël seen àdduna yëpp yow lon ko seen doom du noonu dañ ci war a bàyyi xel bu baax tamit xam nga donc wax jaa ngi noonu nañ ci yeewu góorgóorlu leen waaw attacher la ceinture comme li ñu koy waxee bu leen yàq bu leen jaay toog leen seen kër toog leen jàng leen toog seen kër boo leen jàngee toog seen kër di ngeen gis erreur yu bëri yoo xam te ñi ñaa ngi koy def ñi ñaa ngi fi bitim réew ba léegi ñu ngi caaxaan seen baay yaa ngi foofu di leen xaar seen ndey seen sœur seen lu ne ñu yaakaar ni ñu ci gën nekk te ñu ngi fii di solo ak di teg di baaleek di teg di caaxaan xam nga di taxawal ci mbedd yi lu ne am na ñoo xam te tey amuñu sax fu ñu dëkk ñu ngi taxawal ci mbedd yi pour lan yooyu yëpp pour lan li la taxoon a jóg ba ngay jóge Sénégal bul ko fàtte sama sëriñ bul ko fàtte waaw bul ko fàtte jamais ba pare di ak lu mu mënti demee tamit aussi ma xelal leen dee leen jaamu yàlla bu leen fàtte yàlla mukk dee leen julli dee leen woor parce que nekk bitim réew saaraan xam nga lu ñu naan bitim réew day dompat diine barki Rasulullah boo motulee di nga toll jamono boo xam ne sax da ngay bàyyi complètement dootoo julli dootoo waaye gis nga yàlla ak a jub li mu naan alaysa Allahu bi ahkamil hakimin li ngay def rek la lay fay waaw soo ko nekkalee man kaana lillaahi kaana Allaahu lahu boo nekkalee yàlla mu nekkal la boo ko nekkalee du la nekkal donc nekkal leen ko lu mu métti xajal leen ko bu fekkee bu la wóoree ni boo naree dem liggéey julli bi du lay fekk dajale julli yëpp nga julli ko nga xam ne boo ñibbisee lu tuuti ngay julli yooyu bu leen ko bàyyi jamais bu ko di jotee ngeen woor parce que loolu tamit aussi dalay teg si siraatal mustaqim bu la teg si siraatal mustaqim nag yaakaar naa sa lépp loolu li nga yor tamit aussi dalay ci jàppale tey ñu bëri gis nga leen ñu ndóol parce que tamit aussi loolu tamit ci la bokk dañoo bàyyi seen diine dox naka su dul noonu waaw tubaab dafa xam tey boo xoolal rek tubaab dañ koy teg ci yoon ñu dañuy taw lu ñu mën ci wax ci tubaab mais xoolal ñoo ñu gën a xam àdduna foofu ñun dañoo jàng alquran ak xasida di waaraate ñoom dañoo xam àdduna ñoo ñu gën a xam àdduna tey boo ñëwee fii man li ma jàngat ci li ma am ci jàngat ci tukki boo xoolal tubaab yi da ngay ñëw fii du dëkk jullit waaye jikkoy jullit la ñu am demal suñu Sénégal mu nekk dëkk jullit ñu am jikkoo yéeféer du ma ne ñëpp nag ñu baax ñi ngi fa am pagaay mais ñu ci bëri am na ñoo xam te jikkoo yéeféer ak soxor ak iñaan waaw ba si say parents ba ci ñu la jege doo ko bëgg a gëm mais moo fa nekk di la soxor di la iñaan du na bëgg gis nga teg di nga am sa baay mu lay iñaane nga am sa ndey mu lay iñaane nga am say xarit yu nga àndal mu lay iñaane nga am say mbokk ñu lay iñaane mais man loolu du ma ko def jamais danaa yaatal lépp àdduna lépp kër la man maa la ko wax lu dul leneen bàyyi leen ñu jàng am seen diplôme bàyyi leen def lu leen neex tabax leen seen kër loolay am sànni leen ndànk bu yàggee dina egg bu eggee boo leen taxee ku la gis da lay respecté nit ki mënoo am lu raw loolu ci kaw suuf mooy suturay àdduna man maa leen ko wax xanaa nen picc buy nen sax day tàgg yàlla bu la dugalee àjjana da ngay dugg boo duggee ci àjjana foo jëm doo dugg ci kër donc mu ngi noonu nañ ci bàyyi xel bu baax nañ ci bàyyi xel bu nekk fu waay mën a nekk bitim réew fii yëpp yaa ngi luwee soo luweel tamit da ngaa leb te leb boobu moo ko yaa ngi ko naa fay pendant 30 ans donc loola tey da nga tabax sa kër bi Sénégal boo ñu am say teraanga àdduna nañ ci góorgóorlu man ci laay wax samay vidéo yu bëri ci laay wax ci laay yee doomu aadama ñu bëri ñu ngi ciy jàng te maa ngi ci sant yàlla bu baax a baax waaw maa ngi ci sant bu baax parce que koo gis dafay am roykaay waaw comme yéen man maay seen roykaay man tamit man dafa am koo xam ne dama koo roy dafa am sama benn xaritu yaay boo xamante ni professeur la da doon jàngalee arabe mi fay ko 50 000 kese jëkkër ji nekk prof philo di fay ko 100 000 ñu la woon benn kër di muy participer moom tamit moo ak jëkkër ji waaye xool si 50 000 yooyu danaa bokk ci ay tontine fexe na ba tabax kër 50 000 francs asuma laa ñun mi nekk bitim réew segam kooku dem na ba tabax kër kooku mooy sama roykaay donc yéen tamit man may seen roykaay koo roy rek keneen kooku tamit roy na keneen donc loolu rek nañ ko yaatal man foofu rek laay waxee nañ ko yaatal donc segam kooku laa roy yéen tamit ngeen roy ma ñeneen tamit dinañ leen roy ainsi de suite nañ ko paasal nañ ko yaatal affaire bi loolu kese la waaw donc di leen gërëm aussi di leen sant bu baax a baax vraiment sama fan si maa leen di gërëm di leen sant waaw vraiment di leen ñaanal gudd fan fu waay mën a nekk maa ngi lay ñaanal incha allah yàlla taxawul la ba ku leen gis incha allah bu ëllëgee naw leen muy góor di jigéen di mag ak ndaw ku mën ci doon waaw góorgóorlu rek incha allah lépp dina baax bu leen yàq li tubaab ni wax naan c'est pas la somme d'argent qui ci gagne mais c'est ce que tu fais avec l'argent qui compte looloo am solo tey di nga gis ni koo xamante ni mi ngi gagné 1 million par mois mënta réaliser tous nga gis koo xamante ni muy gagné seulement 200 000 xoolal mu réaliser xoolal mu rëgal ci lu yéeme réaliser lu bëri parce que dafa xam fu muy teg tànkam
waaw xam fi ngay weer ci mën foot la bokk bul yàq sa xaalis liggéey ni golo liggéey ni mbaam yàq ni golo torox ni xaj loolu olof Njaay wax na ci ngeen ci bàyyi xel bu baax seen bàyyi ngi leen di xaar seen day ngi leen di xaar waxuma sax bu dul sax ñun yow sa bopp yow rek ba ngaa taral sa bopp donc wut leen kër waaw jàppaleen ci mooy lépp soo ko amee li si des yaakaar naa pour nga lekk ak naan dina yomb incha allah tey bu ñu ñibbee tey ñu ñëpp bu ñu ko defee nii ku nekk ñëw tabax sa kër ñëw andi teg soo waree def sa business nga tabax sa business teg bu yàggee da nga gis sax Sénégal ci boppam day rafet dootuñu sax soxla si tubaab yi man loolu mooy sama xel dootuñu sax soxla tubaab yi ku nekk ñëw ñibbi si am sa teraanga waaw lu bëri émigré lay dal te xoolal tey nii da ngay ñëw Sénégal xoolal gars yi duñu la wax dëgg da ngay dem nga tukki nga yaakaar ne boo tukkee rek dem nga boo xasee ba ñëw gis nga léegi papier nga na la lijjanti ñaata ñu ngi fi toog seen ndey gaañu mu ñu dem seen paay gaañu mu ñu dem seen sër gaañu mu ñu dem amul lu gën a tiis loolu donc nañ ci bàyyi xel tey def fulla tey bañ a tooñ doomu aadama bañ a tooñ tubaab bi waaw bul tooñ sa morom bul nangu ku la tooñ tey góorgóorlu tey jaamu yàlla tey wut lu lew waaw wutal lew del dox farata saa su ne lépp loo leen di dox loo xamante ni du farata bu leen ko dox lépp luy safaan xam nga li nga xamante ni fa ngay mujjee bu yeboo nga njëkkee ko waaw lépp loo xamante ni amul mujj bàyyi ko lépp loo xam ne amul mujj tey booy dem di baal yàgg-yàgg amul mujj ngay dem conseil yàgg-yàgg amul mujj ngay soloog di yàq di soloog di yàq di soloog di yàq di dindi amul mujj ngay dem di vacances ci Sénégal di taawi def yu nekk amul mujj nga topp ci oto bu rafet nga jënd oto bu rafet nga jënd ngay dawal amul mujj loolu lépp loo xam ne doomu aadama mu ngi koy def te amul mujj rek xamul ni xoolal baaxul bul ko topp li nga xamante ne moo la amal njëriñ kër yi indi kër waaw ku ci am yàlla incha allah dina la jàppale donc fii laa yem ak yéen incha allah di leen ñaanal yéen ñëpp gudd fan ak wér incha allah du ma pare ci yéen waaw man moom da ngeen ma jiite du ma leen bàyyi ginnaaw mukk maa ngi toog di leen seetu saa su ne di jàkkaarloo leen di wax ak yéen su ma demee ba gisatu leen comme li ko si Sall wax dinaa wëññeeku ñëwaat nag àndaat ak yéen waaw du ma leen bàyyi benn yoon incha allah te maa ngi ñaan yàlla ma gën koo yaatal yàlla may na ma incha allah tey bu ma demoon sax ba ñibbi si Thiès incha allah mun naa ubbi sama propre émission tij sama propre télé comme li ma leen ko waxoon rek ñàkk jot moo tax defuma ko waaye sinon kon ma def ko toog di jàkkaarloo yéen ma leen di woo ngeen di mu wax waaw te incha allah loolu yëpp ci projet bi la bokk dina dem ba incha allah ñu ñëppay toog ñu def ko émission voilà ñu ciy waxtaan incha allah di ci sotti sa xalaat di ci gën a yee yeneen génération yi di ñëw waaw li laa moon tey li ma wax ak yow asalaamaaleykum wa rahmatullah di leen jaajëfal yi ñëpp di ñaan ci barke Seydina Mouhamed mu barke lu ñu ñëpp ak ci barke borom baax yëpp ñoom Serigne Touba ñoom Abdou Aziz Sy ñoom El Hadj Malick ñoom Niassène ak ñëpp maa ngi leen ñaan ñoom ñëpp incha allah ci seen ñu tas seen barke asalaamaaleykum wa rahmatullah seen mbokk Mouhamed